bi sallallahu alayhi wasallam moy xettu binde fi moy dem ci sun borom ndax fekk na julit ñi ak binde fi dem ci yonent bu nek ne ko waxal ni sun borom mu attenu ken ñimi wala dem fa sun borom loolul mom moy dem fa sun borom diko sabbal sujjoot xéeti sabba yo xamne binde fi musuko xam momit kéré la ko sun borom xamal ba sun borom ne ko yëkkatil sa bop sigil lo ñaan ñu may la ko mu ñaan ko mu xett li binde fi atelien bañu dem ko kon yërmande mepp binde fi la yëf yëfër julit waxon na ne yëfër julit sañu ko ñaanal waye waxon na xéetu ñaanal bam ko sañu la ñaanal ak bam ko sañu ñaanal sun borom dafa wax ci alquran ne وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا أن موعدة وعدها إياه فلما تبين له عدو لله تبرأ منه إبراهيم جيغول گيمدن جيغول بايام ديك بومكو ديغون ليكول نالا نيكو دانا لاكو ديفال واي بامكو ليري ني كي كات نونو سون بوروم لا دا فا دالدي دنج سي موم دنجتلو سي موم مودي ييفر ساني لوكو نيانال نجيغل yermande yalla nak dafa yaat ndax yermande yalla dafa meuna am ci aduna meuna am ci alakhira yermande yalla ci aduna meun nañ ko ñaanal yefer meun nañ ko ñaanal kumu doon ndax kep rahma yermande rahma joju tek yermande bi dañ ko xare ci rahman bi ñu xare ko ci rahim bi ñu xare ci rahman mom julit ak yefer ak bahima ndog ment ak jaan ak gaynde ak lepp ci yam ndax amul mbinde muy dund ci kaw suuf ta yalla yeremul bala yalla yeremul doono yi mu ag kan ku ci nek am nga non yo xamne bu fekkone amul malaika yu lay ar ñu dal lay ray fagaagal fi saasi wala ci melo jëm suuf si sax sun borom yërem ne ko ndax li ñu wax ay meteor yo xamne day bombarder suuf si ci minute bu nek wala heure bu nek wala bis bu nek ay bombardement yo xamne bokk nañ ci li ñu tuddé le miracle de la conservation de la terre keman la suuf si nek fi baña tak baña toj baña lak nit ñi di ci dund ndax meteor yi nga xamne mom la asaman si di sanni mu meuna fagaagal suuf si ak ñi ci nek ci jamono bu nek te teewul suuf si ne fi koku ar gogu ngi len ar ñom seen bop borom scientifique yi daf leena jaaxal buñ tudde ko miracle manam kemanu yalla kawteef kon nak yermande yalla mom bu ju joge ci rahman lepp la boole yermande yalla joju le seigne touba di wax irham jami'al wara waye yerm rahma ji joge ci rahim mom duñ ko ñaanal kudul julit yefer bi nak man nga ko ñaanal mu tuup man nga ko ñaanal mu am fan mu gudd man nga ko ñaanal mu mucc ci ay musiba ki bala man nga ko ñaanal fan mu gudd man nga ko ñaanal alal ju bari waye mën lo ko ñaanal suñu borom jéggal ko aram na ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxuma yéfer yi ko feñal waye nafiq yi neewon ci bir julit ñi sax ku ci dé suñu borom daf ne ko wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi bu ci julé kenn bu ci taxaw ci bamélu kenn weddi nañu yalla akub yonentam mu dal di wax ci benen aya ana nafs bin nafs waaw ki laaj bobu tontu bi jeexagul way jamono ji mayiw ko non waxal laaj bu mujjibi muni waaw bu mujjibi an nafs bin nafs muni lutax li alquran santane wa katabna alif fi ana nafs bin nafs wal ayna bilan wal anfu bilan wal uzna bilan wal sinna bisni wal jiru haqqisatu nga man liñu wax la loi du talion talion moy nga fokk beut nit ñu fokk sa beut nga dag loxo nit ñu dag sa loxo nga dag tuñu nit wala bakaram ñu dag ko ci yow nga dag tanku nit ñu dag nga ray ñu ray la kok moy wa talion ñu mën lutax cheikh ahmed bamba appliquer wu ko won lolu lu simple lu leer cheikh ahmed bamba amul won gouvernement gouverné wul won tubab yi biñ fi nekké ñoo gouverné ngeen jéggal ñu kon ñu ñaanalante de julli ji takusan bismillah ala ci waxal leneen lu dul li keneen nit man suñu borom man nako ci xamal leneen luddul li ñu laaj ko muhiddin ibn al-arab mom itam bimu ko misale ba nopi dal na li la ci suñu borom xamal ci jamono bi nga mako laaje jombul benen jamono keneen nit man nako man nañ ko ci laaj mu yok ci leneen mu xam leneen wax ko ci bu ngeen bu len sobe man na ñoo laf kon laaj yoy yep nu dugg rek ci bobu allah nuru sama wat yu la rek dana yag lol waye moko tambale te egul dana ci bari yu ngeen dul leer seen bop bu le nexe nu bayyi ba defé ay minute nu delu ci waw mi ngi dépenser nak mi ngi mbir ma ngi dal tegg wat ci sen loxo waye xamna ne amna ci ño xamna ni dañu wara am fuñ dem ak yitté ak yoyu ki laaj ko dal ko jang ko xam la laaj ko waw ki ko laaj mom wër nañu nañu ko xam la waye bo gisé ku la gëna xamit nga wax ko docteur bu gisé niñ koy waxe ab malade bu gisé ab docteur da koy wax jangorom lool rek la
waye kon ñu dem ci yenen laaj yi amna fi ku fi bind ben laaj di laaj momit arab la bind de laaj bi mi ngi laaj lan moy tekkaliko liñ wax adiya moy liñuy def ñun murid ak ak ji dox suñu digënté ak suñu njabot lolu la laaj wa manam dal dundal njabot ak adiya xam ngeen ne laaje nañ ko dem re waaw kon nak ngeen jéggal ñu mo ne laaj bobu laajoon nañ ko dembu amna benen laaj bu fi am solo ta gatt lool waye nan ci jublu ñun ñepp danañu yittel ki da fay laaj mo ne ndax yone asaka jele ko fi yone ko senegal dagan na wala deet asaka ngir nga man ko jéggil bërepp bi yobbu ko ci benen bërepp amna ay chart gis ngeen ko ci masalik sax bu fekkentene ki kuko yeyola charte yi nga xamne moy taxa mana lek asaka dajé na ci mom ba nopi mu loru mu lot ci nga jéggi ko jox kenen ko xamne ki dafa yam ak mom ci dara jey lot mom itam matal charte yi taaddi lañ ko tuddé moy jalgaté njumté la suma taaddi bi tasaddaqin ghalat ni ko señ touba waxé amna bakar ndax togn nga def nga jalgaté bu fekkentene nak legui fi nga nek ben am nga sikki sak ndax man nañu lek asaka wala deet nga amit sikki sak ndax charte yi matal nañ ko wala deet nga xam ku le woor ne ki mom man nañ lek asaka te newu fi sori na fi nga nek nak xamulo fi ku le woor ne man nako lek nga yone ko koka mom dara neku ci asaka dina fekk ne rek bum la fegal len lo warona joxe muy farata ci yow nga fetele fa asaka ja kon yow ya lek asaka ji asaka liñ ci charton jangene ko ci aya ji inna sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin 'alayha wal mu'allafati qulubum wa fi rqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bin sabili farqulillah jurom ñet ñoy ñom na rek asaka faqir ak miskin faqir moy ki nga xamne amna dara waye amul luko doy miskin moy ki nga xamne amul danaka lu mu réré waye amna ño xamne dañ ko intervertir walbati jox ki bi atté jox ki bi atté wal amilina alayha ndax bu fekkonté né gouvernement julit la dañuy nommé ay fonctionnaire yo xamne ñoy wër di jël asaka yi ñoñu liñ leen di fay ci asaka ji lañ koy jëlé moy wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wala nit ko xamne dafa jeng jëm ci l'islam no xalaat ne dana tuub waye bu xawa tum rank am ay difficulté ci ay mbokam wala ñakoy dundal wala ñi muy digalel dañ ci yëkëti jox ko ngir dimbali ko ngir mu mëna tuub wa fi riqabi jam bo xamne dafa bëgg jotu ci ba jam di am dafa bëgg joto ak kiko mom jox ko lo xamne neena ko boma ko joxe dal di libre wala nit ko xamne as gor la bor yi wër ko mënu ko fay ba mu jaxle wala aji tukki jo xamne dafa joge ci rew mu sori jëm ci rew mu sori jaar fi amna sax xeyna alal famu jëm waye fi mu nek amu fi dara lotna aaje wonako koku dañ ko jox ci asaka ye jurom ñett ñoñu ño wara lek asaka bu fekente nak legi ki ngay joxi ak ki ngay jeggi ñom ñaar ñep ku ci nek bok nga ci kenn ci ñoñu take gënu ko lott gëna lott bu bir amulo yit sikki sak ci ndax ki man na lek asaka wala deet waru lako ko jéggalé bu fekké nak am nga sikki sak ci mom take sa xel dal ci amulo keneen ko ko fu jox nga yoni man nga ko yone waaw fa ki mu ne mom mi ngi abdulil la tak sa def na ba tay waaw ki mu ne abdulil la bob mi ngi liggé ci ay luñu tuddé ay guitar guitar ay mana ay isin waaw isin yoyu dañuy jaay ay ndawal ndawalu xar bay ay nak ak yenen liko ci ñor moy liñu tuddé lahmu khinsir moy mayale mune ndax laal gogu moy laal yapo diko toxale fi diko jele fi diko yobbu fele nonu lay laaj ndax dagan na wala deet khinsir lu haram la haram ay dagaré la lepp lo xamné haram na wala sharia sibnako
ay dagaré la am yi ci gëna bari buñu amul lor ju ñuy lor nit aram na nga ray leen te amul ci soxla xinzir rek ci lañ ko daganalé ndax limuy yappam di lo xamné dafa amul dara ci barké amul dara ci rohaniya amul dara ci nouraniya ab julit war ko sori nga xam nit ki ko lek dana leundemal xolam dana ko tayelo jaamu yalla dana ko bëgg lolou koy lor dana ko tayelo lu am jariñ ci mom waye buñu sété khinzir ak sangara sangara mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yawmu fathi makkata dafa reub sangara reubale fuk khinzir nak gisunu fu mu reubé ñi ko jégé ak ñi and ak kikoy jëfëndiko ak kikoy jënd xam nañ ne rek aram na jënd gi aram na ñeegam aram na manam ñu may la xinjir nga ne julit la duma ko lek dem jaay ko lek ñeegga aram na mu melna lek da xinjir amma nak nga jëgé xinjir wala nga laal ko luñu soppul la bu fekke nak daruri la manam li tubab wax contrainte nit ki man nako ndax sangaram nga xamni mom lañu reubon jël la na aram ju waye dañ ko reub reubale ci fuk kikoy jënd kim koy jëndal kikoy jaay kikoy yenu kikoy nal ba mu mat fuk ak kifay jégué ak kikoy naan ba mu mat fuk ñoo ñep yaronte bi sallallahu alayhi wasallam reub na leen kérok yobu fatima makkata khinzir waxu ñu ne reub nañ ñoo waye ci julit bu fekke ne man nako baña laal mo gën bu ko mënul la baña laal par contrainte gis nañ ne sangara momu sax ci bopam amna fu sharia daganalé julit bi nan ko du pour ngir faju dé waye ci lo xamné dé daf ci gaaw moy mu lek ba fot amul ndox mumu taganté fotam gogou sangara rek nek fi yoon may nako mu gox wanasu bu dañul mu goxat wanasu ba li galandu ci putam dem med lo haram la waye ci daruri bu nit ki de ma xamni bu ko lekul de dana ko lek kon khinzir buñ agone fofu dañ ko lek legi nak nit ki agul ci contrainte manam ci daruri agul ci fo xamni khinzir dana dagan ci mom wala sangara day liggey liggey bi tam nak xeyna bu ko baye dana ko jafé wat xamul dana ko amam det duñ ko forcer mu lek lahmu khinzir fakkene daf koy tokhal diko jele fi yobou fe mo geuna wayof luñu cible waye bu fekkene nit ki dafa amul taxé man nako waye nak bu ko mané bu amé ben possibilité bañ ko laal mo geun bu ko mënul nak waye bu mu lek ñeug ñeugu xinsil bu mu ko lek randal gi mo geuna wayof ki momé da fay laaj ما هي الصفات التي تتحقق فيها المريد لكي يكون مريدا صادقا وما دورها في عهد الشيخ معنى اولاده ها سيدي باب نيغن صفات صادق المريد اختصار خمغن كو لي جيتو موي دغ سي صوب سيرن بي صوب serigne bi nga xamne moy wasilam ila allah sop xam ngeen ne wax nan ba tayi ne moy boum gi yew talib bi ci serigne bi te ci sop gi nga xamne mom la talib bi sop serigne bi ci la serigne bi meuna deug ba fajj a djom waye sop gi nga xamne serigne bi koko sop mom meun ko jariñ dara ñu señ ci wa daana wax ne seen sop gi ngeen may sop mo leen di jëñ waye sama sop gi ma leen sop mënu leena jëñ dara ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha huwa alim bil aqib bu sop gi deggo gem ak wolu ak ñak sikki sakka ak ñak teggi ndigal gem moy bu mu am jenn jëm gi la gëna doy ci mom bul sak jenn jëm jo xamni mo la gëna doy sëriñ bi wa kun la shaykh kamuti wuda bayne de khasihi intafa na nga nek ci sa karamu sëriñ ni nga xamni neew buñu teural ci kanamu kikoy sang nga xamni lu mu def moko ko deflo lu mu bayyi moko ko bayyi lo dana misal
señ bobu won ci gannar ta am ben talib bu fa dem di terbiyewu leg leg nit ñew ci kanamam ba aajo fañu mu ag dem mom mu dess fi yag ci lol bu ben bis bu wa laaj señ bi ne ko man de yag na fi ñu bari dañuy ñew fekk ma fi seen aajo fañu ñu dem man nak ba legi dara mu ne ko wa bax na ben bis genn way dal di ñew jeblu mu dal di wo waaji nga xam mo fi yagone ne ko demal duggal ma ca ten be kat amna lu ci nek nga indil mako waye bu la ken yor ak bat nga dem ak sa loxoy nen rek bu dawe dawa daw ba jukten bi rek xol mu gudd mu taxaw mu wo ki fi soga ñew ne ko demal duggal ma ca ten ba lambal ma ca jaaro bu ca wad doon waye lu yag yag bu dugge boom bu dugge ba bu dugge dara waji daw fe rek aksi rek dal di daan ci ten bi bi mu dara jottu ko bi mu ko genné mu ne ko li motax ñi nga xamné dañ fi ñew fekk la fi seen aajo faju ñu dem te yow sa aajo te faju dañ la gëna gëm kon wolu nga wolu ba nga xamné woru nga ne señ bi bu juumon sax ñoom tém gogou mo gën yow sa ñaka juum nga def li muy lu juub señ bi def li muy lo xamné yow ci bop dang ko tek lu dëng la lay dikkel ci lor ci say deug gi mo gëna bari la lay dikkel ci manam dara dula dikkel ci lor ci njumtel serigne ba ndax man na melne dafa joom fekk joomul serigne su ndek ci melay yu bari da nañ ko natto talib yi nga xamna ñoo ci ñom detaay yi da fay ndax laaj yi day bari motax waye sifa bobu dal moy ne wolu ne bu ko serigne bi neewon duggal ci safara way bu dugg nako sop ko xamne mom la gëna sop ci lepp na fekk na itam mom da fay laaj ma aqiqa ma hiya al aqiqa mujaddid wal muhafiz wa hal sheikh ahmad bamba min dumnihim wa ma al farq baynahum wal anbiya mujaddid mom def nañ ci ñaari conférence yo xamne benn bokku ci ak moromam al mujaddid dafa am ay charte yonent nak mom limu wuté ak waxuma mujaddid rek waye limu wuté kep ku dul yonent ak fo meuna ag ci yalla limu wuté moy yonent day ñew soti yonent ken duko jangal ken duko yar ken duko won dara doy lu na walis mbindef nit ñep malaaka lay gis malaaka lay waxal ak boromam bu judd won juddo ci rew yeufar yi gëna mag ken jangal ken xamal ko dara yit dana xam yalla xam gu mat seuk dana jup gu mat seuk ta li nga xamne mom lay wara wax jang ni du ci joom mukk leneen menen mbindef mudul yonent aaju wo nga kula jangal aaju wo nga terbiya manam jihadu nafsi ba ba ngay ag aaju wo nga jigg ay maqam ba ba ngay ag wal yu nak muhyiddin min arabiy wax nako amna ci ño xamne dañu dem ba ag ci maqamam yonent waye duñ doon yonent ndax ken yoni wu len dañu ñew gannaaw muhammad sallallahu alaihi wasallam ci maqam ndax xam ngeen ne jëf ak maqama duñu ben ndax maqam mu ngi aju ci ciobarel suñu borom ak ak tabem bu ko nexé mu yëkëti la tek ci maqamam sahaba yi waye jëf mom ken mënu ci jot sahaba yi ndax dañoo jëf ci jamono bo xamne keneen fekki wu ko ñom rek won ta jamono bobu wiina moy taxawal l'islam jaay seen der jaay seen lepp and ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nga xamne gis ko rek maqama la te gis ko rek te gem ko ñu and ak mom jaay seen bakkan di xex wacc seen aduna wacc seen lepp wacc sax seen alakhirah wut rek ngeureumal yalla ba setu dana lolu keneen mënu ko am dañu wax ne cheikh ahmadou bamba bi wax ila yaqad allahumma lam yakuni wala yakuna abadan di mumkini dafa jaamu suñu borom ba suñu borom man ko maqama yi nga xamne moy maqama rijalullah mu gis ne bim ci gëna xemem moy maqama ahlul badr ni xare won badr bim ko ñaané suñu borom waxtani nan ko bataay mu ne ko julli mënatu lako may wor mënatu lako may wessare xam xam mënatu lako may sarxé mënatu lako may aji mënatu lako may terbiyew mënatu lako may len dong moy natt bobu mu signé won dem ci geej gi jaayanté nak mom ke jaayanté ak mom laj ak yi nga xamné mom moko ci wessel bopam bayyi ko muy yo xamné kenn mënu ko bayyi ngir am mëna bok ci ahlul badrin
yonent kon yoy yep mom aajuwul ben fagu mom liñ ko yoni ci jamm ni nako matal rek bu fekkone ñaari fan la wote ñu ray ko yit yonent la rek yonent ala isa alayhi salatu wassalam ñetti at la wote fan wéré at ak ñett la dund ci aduna ñetti at la wote yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki at ak ñett wote nako waye ku nek xamne ne jangul fenn ken jangaluko dara ken xamaluko dara ken yeruko ken terbiwuko jaarul fenn ndax yonent mom waxtu wu juddo rek xam sun borom baraka taala lolou mom kon moy wute yonent ak kudul yonent mu jaddit yaangi ci bir tamli wakal waxal dafa don wax ne al mujaddid wal muhafiz ndax cheikh ahmadou bamba ci bir ñooñu la bok ak lan moy woutek cheikh ahmadou bamba ak ñooñule mujaddidi ben bokku ci ak sama rom ak lan moy woutek yonenti ak waliyu ba lol mu waxnako moy limu wax legi yonent waliyu dana aajo terbiya dana aajo jang dana aajo yep ngir mu ag ci yalla man na nek majlub nak da fek nak detail yi da fay bari buñ ci duggé du jeex mukk waliyu ben mu nek ndax dañ ñent lañu as-salikul mujarrad as-salikul majlub المجذوب المجرد المجذوب السالك موي بيتي گنا فيتي كو ييب داي ديتاي يو خامني داي باري جامونو بي دوكو مايي وايي اك ولي و مانا دون ووتيم اك يونت نيما واخي وون رك لا واخي لغي موم نون لا ديمي لغي مو ديس مجددي مجدد اي شارت لا ام جيم جو خامني ماتالنا شارت ييب علماء وي نيوي داجي با نانغوكو بوكو يالا ديفيت دون نكو ndax nak nit ñi ñom ñu xam ko wala ñak ko xam lu ci ne lu mëna am la ñeen juroom ñoo nga xam ne kenn ku ci nek ulama yi saxal na ñëmu jaddel amna ci ñaar ño xam ne wala ñet ño xam ne ulama yi dajé wuñ ci ñi lañ ñëk yi le ñi nek yi le ñi nek yi le kon Imam Shafi'i gannaaw Omar ibn Abdul Aziz Imam Al-Ghazali ñet ñoo lañ ci dajé ñepp dajé ci ne mujaddid lañu mujaddid lan moy ay shartam waaw ma agal waaw defena question bi nongi ci jeexagul defena waaw man dal defena ko mom amna ay cassette bi ci ne amna ay cassette mu jeddi ak muhafiz mom danaka dañu kel suñu temps rek waye ndax ñaari conférence xam bu ci nek mawdu bi moy mu jeddi waxtaan na ci lool lepp waxtaan ci kenn charte yi waxtaan ci ñiñ ci dajje ak kenn ku ci nek namu mel ak lamu wute ak morom danaka yi ci laaj bipp dal mom ñew na ci bu ci tegu ki ming fi laaj bu amna solo mune da fay laaj lan moy liñu tudde cyan ak cyan waw ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité ñaata daya lañ wara mana témèr ñaar témèr ñett témèr fu mi tollu dal waw cyan ponk sey ben la ci am ngeen ponk bi bu ñëk bi moy kilifa na am kilifa go xamne moy yirif ku jigen ki diko maye ganaw kilifa ay cede nako ñeen xam ngeen boba état civil amul te ñaari nit bu fekente na dañoo nangone ñaari way dencante lañu don na day sox day am seen digënde ko ci dé te bu fekkene nit ñi xamuñu ko won ken cede wu ko won duñ ko mëna ñak donal duñ ko mëna donal day dal doon am leunt ben ñu xañ ko fekk sey bis saxon na ñu xañ ko dono wala ñu donal ko mu lek alali jambur fekk sey bi saxul won lolu ni ñuy defé état civil boba lolu mo waralon cede ñent cede lolu motax fara ponk la ci ponki sey cyan kilifa cede ak pass pass yep bu ci nek ci ponk yi la bok cyan nak amna ay charte nagn ko tiané lu dagana mom boko tiané gurdou sangara du ba na lap bu ko tiané lu sobe nay luñu mëna jaay tiané tam na mat rubu' dinar ci jamono yonentou bi xam ngeen ne khalis mom day soppi gis ngeen barki dembo nyaay cfa wañiku na fi dara jam ñaar yon kon ñu tak bu lolu amul won devaluation bu amul won nit jamono ni muy wëlbeetiko ak ni muy wëndelo leg leg xaaliss tollu fi ben dërëm tollu fi mu yag mu tollu fi bañ né nak rubu' dinar wala fi convertir ko ci ñent dërëm ak transo ñent ak transo boba
buñ ko sété lañu ñent ak transfert daan jar ci jamono boba buñ ko sété légui day soré lol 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 ulama wi nak am ñu xalaat yu woté yu bare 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 ndax dañu né asaka dañ diqani yabun jizayun muxtasar cheikh khalil ci ndax jamono yoy dafa amone ay deureum deureum yezidi ak deureum muhammadiya dinar itam am ay xéx dinar yu wuté jamono yiñ koy teurel bu fekké né khalis la deureum bi diqani deureum bi nga xamné bo rayé nit ci la ñuy wagné dié bi at mo ñent ak transform lañuy